jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz SN TV mbirum attouchement bi nga xam ne dafa amoon ci ab xale bu jigéen boo xam ne ay atam mi ngi toll ci juróom-ñetti at ci ab bus Tata ca Saint-Louis loolu nag daal daan nay indi ay affaire yu doy waar li nga xam ne nag ki nga xam ne moo def boobule mbir daan nañ koy teg loxo moom mi nag ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy teg loxo daal daan nay indi ay justification di wax ne daal loolu yi du lu naturel rek ci moom mi nag di woo ci turu N Thiam ay atam toll ci 40 ans. daan nañ koy yóbbu devant le parquet vendredi bi ñu génn moom mii nag daal ginnaaw bi nga xam daan nañ koy wax ci mbir moomee moom mi daan nay xam ne nag moom moo def boobule mbir waaye nag ginnaaw bi mu avee mbir moom ba pare daal daan nañ nag jéem a rek indi ab implication boo xam ne nag nee na daal mbirum seytaane la ci comportement yoo xam ne daan na koy daal di am. ginnaaw bi nga xam ne daan nañuy diviser boobule vidéo ci réseaux sociaux yi nag réseaux sociaux yi sax vidéo bi nga xam daan nañ koy diviser daana ciy joué ab rôle bu am solo ginnaaw ba ci lañ ko wëree rek ba daal di koy teg loxo moom mi nag daal joroon naa sax daw waaye intervention bu gaaw bi nga xam ne daal section recherche bu Saint-Louis ñoom ñoo ko daal di def moo tax nañu daal koy fekk ca village bu tudd Ndiaween nekk ci ab ca village bu tudd Ndiaween loolu nekk ab village am foofu nag lañ ko fekk daal di ko fay tegee loxo moom mi nag ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañ koy diglu moom N Thiam daan nay wax daal li nga xam ne def na ko rek mu nekk nag mbir moo xam ne daf koy faral daal ci xale yi nga xam ne nag ay mineur lañ loolu nag daal ñu nekkoon nekkul na rek benn yoon boo xam ne daan na koy daal ndax libération mi ngi leeral daal moom mi ci lu weesu rek mos nañ koo teg loxo ci mbir yu ni mel mbir yoo xam ne nag xaw na nuroo lool ak ci li nga xam ne ci loolu yi lañ ko jàppee moom mi nag daal ay agression yoo xam ne daf koy def physiquement di ko jëmale ci ay xale loolu yi nag mu daal di koy defoon nag ci ab bus Tata ñu xam nag xale yi vulnérable boo xam ne vulnérable lañ ko maanaam daal ñàkk mën a wattu seen bopp goo xam ñàkk nañ ko mën a wattu seen bopp loolu nag daal ba tey am ay témoignages yoo xam ne daal nañ koy indi ngir wax ne daal parquet bu Saint-Louis bi ginnaaw loolu yi explication yi nga xam ne moom na koy ci am daan na koy joxe daal nañuy tijji nag li nga xam ne moo di ab information judiciaire ngir lu ñeel viol ak détournement de mineur ak atteinte à la pudeur moom mii kon ci am ginnaaw bi loolu yi nag daal lañ koy toppee mu nekk ab célibataire boo xam ne nag daan nay divorcé ñetti yoon te loolu yi rek nee na cause bi nag bokk na ci mbir yooyu yi nga xam ni moom mi ngi koy faral di def kon daal moom mi loolu yi la indi ci ay leeral ni loolu yi rek moo tax muy def boobu la mbir yaakaar naa vidéo bi ñëpp seetaan ngeen ko mu nekk ab vidéo bu viral lool boo xam ne gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. seetal sunu réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay annoncé ab pause ngir ñu xoolaat boobu le programme 9e édition di juróom-ñeenteelu édition ci opération citoyenne bi ñu amal muy seetal suñu réew ñu daal koy célébrer samedi bi ñu génn ci Guédiawaye ci ay acteurs publics ak ay élus locaux ak ay citoyens yoo xam ne daan nañuy bokk ci boobu le mbir ngir amal ab campagne de set setal président de la république daal di koy fekkoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye édition boobee sax ñu daal di koy dijje woon ministre de l'intérieur ak ki nga xam ni thème bi ñu amoon nag moo di seetal li nga xam ne moo di environnement bi waaye renforcer li nga xam moo di sécurité bi ñu daal ci mobiliser ay autorités yu bëree bëri bokk na ci ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak le gouvernement de Dakar Ousmane Kane le président de la république daal dinay annoncé nag initiative boobee nga xam ni depuis 9 mois daal ñu ngi koy daal di def dina amal nag ab taxawee ni maanaam ab pause ñu daal di jël ab pause nag ngir xoolaat bu baax a baax programme bi nga xam ne moo di seetal suñu réew ginnaaw ba nag ñu daal di mën a ngir rek ñu daal di mën a gën a amal ak yàggal loolu nag nekk ab responsabilité boo xam ni ku nekk ci ñun rek am ko nag ngir fexe rek ba réew mi di nekk ci ak cet Ousmane Sonko di wax ak jeunes yi mu ne daal bu leen kenn tax rek ba ngeen ñàkk li nga xam ne moo di yaakaar le premier ministre Ousmane Sonko ca samedi bi demoon na ca Louga ci li ñu doon amal di programme seetal suñu réew moom mii jiite gouvernement bi nag daan nay profité ci boobu la occasion ngir wax ak ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi moo daal leen di invité ngir ñu nag daal di ngànnaayoo li nga xam ne moo di muñ moom le premier ministre Ousmane Sonko daan nay annoncé ni am nañ ay chantier yoo xam ne ñu ngi koy waajal le président de la république nekk 69 projets yoo xam ne ñu ngi koy waajal daal ngir nag daal développer li nga xam ni moo di le Sénégal. Indemnisation le collectif des ex-détenus politiques daan na ñuy mer ba futtu les ex-détenus politiques ginnaaw bi nga xamee ni état bu Sénégal daf leen a proposé lu toll ci téeméeri junni ku nekk ci ñoom collectif bi nga xam ne ñoo nekk les ex-détenus politiques daan na ñuy wane seenu mer ba futtu ñoom daal nee na ngir wax dëgg nag daal. ñoom ñii jeunes yi nga xam ne dañoo jëlee ay gaañu wala sax ñu daal leen di ñu daal ciy jëlee ay jafe-jafe mun ñu woon a imaginer benn yoon daal jeunes yooyu dinañ yàgg ci kaso bi comme niñ ci yàggee mun nag ñoom ñii dañoo ñàkk ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne nag ci àdduna dara mënu koo fay loolu yi ci RFM lañ ko waxee kii di wax Sidi Mohamed Kounta nekk membre de collectif des ex-détenus et victimes politiques du Sénégal au Sénégal ñoom ñoo ko wax moom monsieur Kounta daan nañ xam ne daal 500 000 francs CFA du moom mooy régler seen problème ma réglé problème nit koo xam ne dañu ko tëj ñaari ati kaso mu ni koo xam ne nag dafa perte lu ëpp fukki million ci ay problème yoo xam ne daf koo am ci wàllu njabootam ak ci wàllum liggéeyam ginnaaw xam daan nañ koy bloqué daal koy teg daal koy yóbbu ci kaso
mu wax daal di wax nag jeunes yooyu daal nekkul ñoo xam ne nag ay defkatu ñaawteef lañ wala ñu nekk ay bandi mais ay citoyens yoo xam ne dañoo génnoon di défendre li nga xam moo di seen nation waaye tamit di xeex li nga xam ni moo di ak injustice. mun nag daal damay reer sax su ma déggee ñuy waxu 500 000 francs CFA ndax ñeen ñi daal dañoo jàpp ni sax somme boobee somme bu am solo la waaye nag daal loolu yi mënut a régler benn problème ci nit koo xam ne dañ koo jàpp tëj ko ñaari ati kaso. la xalif Cheikh Mahi Niass daan nay demoon ca Nigéria la ko fa yóbbu woon nag muy ab anniversaire bu Cheikh Ibrahima Niass ay taalib yi nekk ci Nigéria doon ko def ca loolu nag moom mi le président daan na koy dalal ajuma bi ñu génn di Bola Ahmed Tinubu ñu daal di ànd nag daal di julli li nga xam moo di julli ajuma ca jàkke jumaa ja nga xam ne moo nekk ca palais ba ñoom ñaari ñoo di amal nag ay waxtaan yu am solo ci ay collaborateurs yoo xam ne yu président fekke woon nañ ko waaye tamit membre yi nga xam ne ñoo àndoon ak la xalif général mu nekkoon ab waxtaan wu am solo boo xam daan nañ koy def. ba tey opposition bi daan nañuy dajale seen i ngàndaay ngir amal ab tontu wala ab riposte boo xam ne dañ koy daal ci kaw ki nga xam ne moo di Diomaye Sonko 9 mois ginnaaw bi nga xam ne daan nañu arrivé au pouvoir duo bii nga xam ne moo di la tandem Diomaye Sonko. opposition Sénégal bi nag mujj dafa mel ni daal mujj nañoo rek bëgg a doole li nga xam ne moo di seen doole ngir défier gouvernement bi nga xam ñoo fi nekk jamono jii ginnaaw information yoo xam jëlee nañ ko ci le journal Les Échos ñi nga xam ne daal. ab front commun boo xam daan nañ koy bëgg a taxawal ngir préparer ngir amal ab opposition boo xam ni dañuy ànd ngir mën a amal ay ngir mën a opposer ci ab cadre boo xam daan nañ ko amal ci ab réunion préparatoire boo xam ne dañ ko am ngir créer officiel li nga xam ne moo di ab front d'opposition boo xam ne dañ ko amal tey jii ci dimanche yi après midi ci siège bu taxawu Sénégal. Amadou Ba Pastef di wax ne daal famille yi nga xam ni dañoo ñàkk seen bakkan wala sax ñu amee ay gaañu wala sax ñu nekk ay exilité ni liñ jot daal du rek lu dul ab assistance waaye nag du ab indemnisation ci ab post boo xam daal na koy amle ci Facebook moom Amadou Ba daan nañ indi ay leeral ci mesures yi nga xam ne gouvernement Sénégal daan na koy jël jëmale ko ci nga xam ne les exilité ni ak yeneen victimes yi nga xam ni amoon nañ ko ci événement 2021 2023 bi mu ni famille yi nga xam ne nag daal dañoo amee dëcc wala sax dañoo amee ñu ñàkk seen bakkan ak ñu jëlee ay gaañu ak les exilité ni li ñu jot daal ab assistance la waaye nag du rek ab indemnisation bi nga xam ne sax dina ñëw ginnaaw boo xam ne daan nañu indi règlement bi de la loi d'amnistie loolu nag la daal di xamle ci ak fàttali nag état bu Sénégal daal dina jël ab dogal ngir jël ay mesures yu bees ngir jàppale ñi nga xam ne les exilité ni ak yeneen victimes yi. Lutte contre le blanchiment d'argent, la CENTIF lance la task force opérationnelle. Cellule nationale de traitement des informations financières CENTIF daal dinay lancé lu ñuy wax task force opérationnelle ci information yi nga xam jël nañ ko ci libération ñu ngi wax ab délégation CENTIF boo xam ne nag daan nañ leen di dalal ci directeur général de la police. Cellule nationale bi nga xam moo traitement des informations financières CENTIF daal dina suspendre jamono ji nag fépp rek ci Sénégal ñoom ngay dégg ñu koy wax muy li nga xam ne moo di CENTIF police judiciaire financière. bi nga xam tamit moo di PGF daan nay abouti li nga xam mooy la traque des députés la traque di député Farba Ngom ak yeneen nit yoo xam ni jàpp nañ ni daal dañoo rek laale wala sax ñu jël dara ci alum réew mi loolu kon daal tax na kon ba CENTIF aussi ñoom daan nañuy taxawal li nga xam ni moo di la task force opérationnelle ba tey 1500 personnes dinañ leen sélectionné wala présélectionné ginnaaw boo xamee nag daan nañuy dakkal dépôt candidature yooyu. Secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur Amadou Chérif Diouf moom moo ko daal di xamle moom mi nag mi nga xam daal processus de la migration circulaire ca Espagne daal 1500 personnes dinañ leen présélectionné ginnaaw bi nga xamee nag daan nañuy tëj dépôt yooyu wala sax daan nañuy dakkal dépôt yooyu waaye ci ginnaaw ba nag dinañ jël lu toll ci 70 dossiers yoo xam daal ñoom la ñuy nekk daal di jël wala ñoom la ñuy retenir pour session 2025 bii moom Moussa Diouf nag daa nga xam daal day toll ci 100 sessionnaires de la cohorte 2024 ak plus de 250 nouvelles recrues ak plus de 20 autres personnes yoo xam ni demande l'employeur bi moom moo ko sàkku loolu day kàddu yoo xam ne Amadou Chérif Diouf moom moo ko xamle. ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz Sen TV di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi jërë ngeen jëf.